mu wax ni saayite mooy jumaa ju mag na fi am tuubaalati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi. waaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ci jotaay ñaar fukki fan ak juróom ak ñett ci weeru koor gi édition 2025 ku ñu ànd ko seen site bi naan Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ngi fi nga xam te ne mooy diwaanu résidence Xaadim Rasul nga xam te ne moo jàkkaarloo jumaa ji waaye gis na xale yi café gi nekk noonu ginnaaw bi xam ne café gi noppi na waaye gis jëwriñ Serigne Dame Café nekk noonu ci li nga xamante ni moo di machine yi ku na xam ne mën nañ ne waxtu doog daanaka lu ci des bareetut waaye café gi noppi na ba fi nga xamante ni moo di jëwriñ Serigne Dame Café gi daal xam ne ni café gi tàng na waaye nag mi ngi noonu café gi nekk noonu waaye rek machine bi nekk nii waaye café gi nekk nii macha allah ñu fas yéene ko distribuer ngir jox ko mbokki taalibe bi nga xamante ni yàlla dogal na rek ñoo fi teewal li nga xam ne moo di commission yi ñu mën a yóbbu café gi ci li nga xam ne moo di commission yi ñu gis Mame Mor nekk noonu moom tamit di jàmbaar waaye nag gis ngeen mbokki taalibe yi nekk noonu ci barrière yi nga xam te ni ku ne rek waxtu bu jot da ngay ñëw indi sab siwo ak say bitéel ngir bàccool ci café gi ngir ñu ko yóbbu ci kër ga di jaajëfal baax Soxna Maam Issa Mbacké waaye di jaajëfal moo dem personne bi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Dame Café ci liggéey bu am solo boobu noonu ba léegi rek ñu doon Ahlu Café Touba yokk ba nekk noonu si njiital jëwriñ soxna Mame Diarra Mbacké soxna May Bousso sunu yaay Fat Diagne suñu leen liimee rek daanaka dinañ mën a liimaale ñëpp macha allah ñu toog ñu nekk noonu waaye nag toog lal bi nekk nii waaye soxna Dabaloo Jaalibatu Maraaxib nekk noonu ak mbooloo mi ñu fekkool ku ne xam ne waxtu dog ay minutes néew moo ci des incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di waxtu dog bi waaye nag mbokki taalibe yi ku ne xam ne waxtu bu jotee dañuy fépp fuñu nekk dañ fay daal di kiitaw rek ngir fas yéene ñëw fi nga xam ne moo di kër Serigne Touba gi fas yéene dugg ci lal yi ngir taaxal li nga xam ne moo di waxtu dog bi incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi waaye mbokki taalibe yi nekk nii waaye nag sàppe yi nekk nii ngeen gis noonu rek ñu toog ci li nga xam ne moo di lali ñuy jaajëfal baax mboolem éducateurs yi waaye di jaajëfal baax ñi nga xam ne ñoo ni seetaan saa su ne sàppe yi nekk nii ndax ku ne xam ne dañoo nekk daanaka période bi nga xam ne moo di wàccaay événement moo war a tax tey li lali daanaka lan war a feese dëgg-dëgg feesewu ko waaye nag teewul leen nag waxtu jot dogee waxtu dog bu jotee fu ne la nit ñi bawoo di agsi macha allah ngeen gis noonu rek ñi nga xam ne ñoo yore organisatrice yi nga xam ne ñoo doon dagg buri ñu tamit ñi ngi ne ginnaaw xam dagg nañ def nañ lépp lu ñu war waaye ñi ngi toog ñu tamit taax ñi xam moo di waxtu bi incha allah ngeen am nga xam te ne moo di dog bi ngeen fàttali rek ñi ngi xam ne moo di résidence Xaadim Rasul ngeen gis noonu saal bi nga xam ne saal jumaay Tuubaa ji waaye nag sécurité yi ngeen gis ñoo faree fi nga xam te ni nga xam ne fi la Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café nekk waaye ku ne xam ne ne rek mbokki taalibe yi lal yi nekk nii waaye nag soxna yi nekk nii macha allah ñu jaajëfal baax a baax Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni mi ngi koy jàppale ki nga xam ne moo di maamam Serigne Touba ci jaamu yàlla yi ngeen gis noonu taalu Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café nekk nii di jaajëfal baax mboolem personnel bi waaye Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba nekk nii ñu ko ñaanal baax mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ba dem fa si liggéey maamam Serigne Touba ak sama sàmm mu àgg na mu ko bëggee waaye nag comme équipe bi nga xam ne dañoo yor bisaab bi jëwriñ Serigne Issa nekk na moom tamit di jàmbaar chaque jour moom tamit engagé wu waaye di jóge fii ci nga xam ne moo di diwaanu Baxdaad di agsi fi nga xam ne moo di résidence Xaadim Rasul da gis noonu bisaab bi ginnaaw nga xam ne distribué lu ëpp ci lal yi waaye nag li ci jot a des as néew mi ngi noonu muy jëri noonu macha allah waaye sàppee góor yàlla yëpp nekk nii ñu jaajëfal baax mboolem personne bi nga xamante nii ñoo ñuy àndal saa su ne ci liggéey bi waaye nag ñu jaajëfal baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo si jàpp liggéey bi jàmp nii gaa gis nañu couloir bi nekk ni ginnaaw nga xam ne lal yi fees na rek mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo ne ci couloir bi xam équipe bi nga xam ne ñoo leen jël en charge nga xam te ni moom lépp lu ñu war a am rek dana nañ ko am ngeen gis noonu ñu organiser leen teg leen nga xam te ni lépp lu ñu war a am rek incha allah dana teew macha allah kon gis nañu àndal yéen teew tuuti ay kàddu incha allah te daal nuy béggal ngir Mbàkke yàlla béggal na la